gana ginte de gis way de mom ken du ko mis bi wa mujena dis mujena lendam kiris dit bi dotuma ko fatte ndax bi mom dafa dis mom dafa dis wallahi mom dafa dis dem yewu xol sama telephone hibat bi mujema dis munu won gem li ndax sama bay waxu mon li dem pare won ñew fi kas rek pour ñew pour gis ko way nak jam ak pehem yalla ndogolam mi jabi ku umme jomu de ken rutte jomu bere nyaaki jomu al janna fir dawsi kan koy may bi julbe yalla yumo ya fo be may be demna demna sama bay demna ni demna demna sama bay demna ni yoju de moje yabo mo hanamo ajan fi dansi yoji ke wali fanko watu du julli fanko na aital kursi wu kware ku de ku yewula antir ko haji mum amono iman ihsan amono islam dekk bi yep wonyo ko sede min meda tawe de ngare bamun nan do dugde min meda wier bamun gando halde nyamde am ko di modane jo ruzu ko teli di aware tom jambur bam ngal mum bam rendi magu mudo yo alla yurmo yahoo